ma tëj rek ci aay bi ma ubbee woon muy wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasata suñ borom dafa bëgg nit ku digg doomu yonent yàlla Muhammad daf daa wax ne xayrul umuuri awsatuhaa mbir mi ci gën mooy mbir mi gën digg doomu nit ki mën naa doon taalibe bi dégg naa nit ma sànni taraak naan ay wahabiste nekk ci sama ginnaaw ba làqatu ci seen ginnaaw moo tax na damay nëbbutoo yoon wi ba noppi parce que li ñuy wax ci Serigne Touba te du dëgg ma di ko wetti ñu ne damaa làqatu ci ay wahabiste làqatu ci sama ginnaaw di ma wax loolu li ñuy wax ci yoonu Serigne Touba te du dëgg ma di ko wetti li ñuy def ci turu Serigne Touba te du dëgg ma di ko wetti tax ñu ne ay wahabiste làqatu ci sama ginnaaw di ma wax loolu parce que lu tax li may leeral ma di ko leeral mbokk yi sunu waxtaankat yi nañu bàyyi di for ay xista ci mbett Cheikhul Khadim dafa bind te lim bind dafa doy set man damay dégg ci ñoom suñu waxtaankat yi toujours ñu naan 7 tonnes 500 la bind ñoom ñoo ko wax toujours ma dégg ñu ne 7 tonnes 500 waaw naka la nit mën a bind 7 tonnes 500 ngay dem di fortaatu ay xista ci mbett di ko waxtaan doo dem ci lim bind man nit du dégg ma for xista ci mbett wax mukk ci àdduna man bu may waxtaan ci Cheikhul Khadim damay dem ci lim bind ma wax ci mbaa ma dem ci mag ñi nga xam ne dañoo jamonante war a loolu di bokk moom ay jataay mu di leen nettali ay jaar-jaaram ñu bind Cheikh Mamadou Bassir kay doomam la Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana ab taalibeem la dafa taxawoon ak moom ci biir kër gu mag ñoom ñëpp sëñ Beera toog di leen nettali ay jaar-jaaram ñuy bind waaw ñoom liñ bind mi ngi fi nekk waaw lu tax nag nit ñi war a for ay xista ci mbedd di ko nettali sëñ bi sëriñ bi bind ñu ne bind ne 7 tonnes 500 ba def ñu bëgg di for ay xista ci mbedd xista bii moom nga xam ne moom laa waxtaane tey jii loola nan la ko ab murid di duggee di déggee muy tàbbi ci sa nopp bokk yonent yàlla Muhammad fi ko rasul fi ko Cheikhul Khadim teg ana naka la Cheikh Ibrahima mën a taxawee naan maa gën Aboubacar Sadiq nu mu tuddati sama sang bi moo gën sangam sëñ Tuubaa di dégg loola ci noppam loola sëñ bi nopp bu nangoo dégg dëgg bu nopp bu nangoo dégg dafa am nag benn problème boobu muy yoon wi ñu wute xaalis dañu war a bàyyi bis bu set wax mere nañ ma ci lool nag du ñu moom teg waaye du tee nag bis bu set ma di ko wax yoon wi du wutukaayu alal Cheikhul Khadim dañ ko war a jàngale ci façon bi mu doon dunde moom parce que royuwaay la ñun dañ ko def rek mu doon benn jëmm joo xam ne moom c'est exceptionnel kenn waru koo roy dañ ko war a teg rek di ko barkeloo déedéet moom ñëwul foon ñu teg ko fii pour di ko barkeloo dafa ñëw ngir ñi di ko roy tax gis nga yonent yàlla Muhammad li dara jaam bi rëy Cheikhul Khadim dafa yaakaaroon ne fu Rasulullah teggi tànkam daa war a teg waaye moo tax tey jii ku tudd Rasulullah tudd ko rek wax dëgg yàlla te roy yonent bi rek moo tax mu am ni moom waaw léegi ñun ndax ñu jàpp ne ñun waruñoo roy Cheikhul Khadim dañ ko war a roy mel ni mel moom faat na waaye nag roy ko moom faatu jikko yu baax yi mu làmboo woon ak taalibe bu ci nekk da nga war a góorgóorlu ngir làmboo ko léegi nag bu fekkee ne ñun bu ñuy waxtaan mbubb muñ sol lañ ci bëgg oto bu ñu war lañ ci bëgg ay kër lañ ci bëgg léegi sax kenn kër doyuñu boo wutee kër boo tabaxee ba mu ne booy nga wutaat feneen te fas yéene woo ko am ci loolu ndax taalibe yi pour dund loola nag man ñi moom ci dëkk bi laa jàng Mauritanie gii ñu gën a jege mosuma fa dem jàng xam-xam li ma jàng ci dëkk bi la ko jàng te it doctorat woo maîtrise woo lu nit jàng it bu ñu toogee jataay ragal ma wax ci sa kanam ndax li ma xam dafa leer nag sama bopp li fi ak nag maa ngi am kàddu di wax taalibe Cheikh Khadim laa dama koy assumer boo xam ne damay ñaan mu nangu na sama taal waaye nag yoonam bii daal damaa fas yéene bokk ci ñi koy xeexal pour lépp lu koy rax ma wax ci la fas yéene bokk lépp luy rax yoonu Cheikhul Khadim bii danaa ko wax lu ma ci nit ayibal jël na jaral na wax ndax moom kat beesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jaraloon ñu doon ko ayibal daf ko jaraloon ay noonam génn ko nag wax dëgg yàlla yóbbu ko exilé ko mu bàyyi ak njabootam bàyyi ay dëkkam bàyyi ay taalibeem te beesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jaraloon kon man mii nag wax dëgg yàlla bokk ci njabootam wax lim bind mu leer ci bopp nit ñi tañ bàyyi nax yi ñu leen nag wax dëgg yàlla lu ñu ma ci wax nag mu ko war a jàpp man nag jekk naa nag pour dégg lépp incha allah bépp waxtaankat boo xam ne dégg naa nga nettali xissa te sëñ Tuubaa moom kenn gënumaa jàng liñ jàng incha allah képp ku ma dégg nga nettali lu ci bëgg xam naa xel ne li nga nettali bëgg danaa ko weddi te boo koy weddee damay dem ci lim biir ma weddee ko li ma wax ne man ku ko weddi sëñ Tuubaa ko asalaamaaleykum